gis ngeen gaay fi nit ñi taxaw sac ci ñoo fi ñew légui ci marché bi door fi ñaari nit bal kenn ki ci bop bi kenn ki ci biir bi ñu ñu ci marché Mbour bi la xewé bu ñuy wax insécurité bi gaay maytu leen li dem Mbour la xewé Mbour la xewé ben way bu dugg ci marché bi yor pou salem bi di door rek mu melni ko nekk ku yor ci jeu film ñu ne nak ray na ñet nit ñoo xamanteni dénañ légui nak sa mini police yi ñoo ñew té ko askan bi génn pour bako kidnapper di joté police yi gisoko dé Mbour la am ñu ni ci marché Mbour ni mais ni Mbour la nek ni dina problème bi amé ben way bu mandé la dal yor pou salem bi door ray na ñet nak askan bi ñu ni police yi da joté mais ni xatra yi pour bako japp seen gaay ñu ngi ni police yi lañu nekkaloon ñoom ak askan ñoo doon jamalo japp nañ waaji mais gaay neena dañu ñu jël waaji kenn ki lañu japp ñetti nit lañu faat mais dañu bëgg ñu génné ko askan yu faat ko parce que ku ray ni dañ na wala ray mu ngi nekké jéeji bi mi am ci biir marché bi yow no gis waaw lima gis moy waaji dafa nek tiré ca kanam ba muy tiré ca kanam nak fekk mo mais deuxième bi moy bu ko waaji top moy waaji teud fi ci wettu digënté gafar ak sérigne bi waajo ñu ko doon top ci ci la ko jam ay bal mom mu daali teud bop man ma ngi jall legi no len def ñi dañu taw ay bal fatal ñu sénégal xamuñu ay ñi dañu man na sax en personne dama da waji nak ap moto la yoron xam mo taxuma jakarta waye dal ñu la yow dafa fa sandi daw dem dafa sandi waaw dafa fa fa baye moto mom mom ci la daw dem waaw ci la daw dem legi kenn ki bu mu ko jamé kenen ko mom mu ko rayé kenn mom fatal la yor ay fatal la waji yor waji ko ray fatal leur man nak manuma xamne ki la dafa gatt wala dafa parce que waji mom da ko jam rek daw wa da ko jam rek daw waji mom ñom ñu mom ay bandi lañu xam ay agresseur lañ xam ay woyu lañ waji ngi ñaan suñu autorité yi ak nañu mëna def lillahi wa rasul nañ ñu ko jappal parce que insécurité bi doyna war lol soxna ci.